jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. muy lu am solo jërëjëf imam di leen fàttali rek seen jotaay noo ko jàngatee di wéy ba léegi imam bi nag mu nekk loo xam ni tamit yaakaar naa ni tout récemment tamit yaa ngi ci roon dox tamit dox bi tam ni ñu koy waxee rek Jamra moom saa su nga xamante ni rek jafe-jafe am na ni ñu koy waxee rek comme ni koy gaañ di waxee Pa Jamra moom foofu war na fa mën a dem muy cité bi nga xam ni fan yi dem nañ ko seeti ko muy tur woo xamante ne xëy na prononcé ko sax dafa xaw a méttee dégg daanaka toj nañ leen fa daanaka yëkkati fa seen i bagage daanaka raxas nañ ko ba mu set daanaka daal mën nañ na dëkk waaye amatul muy cité bi ñuy wax cité ñu baal ñu ci kàddu gi rek muy cité imbécile imam daanaka bañ la fa woowee tur bi ci boppam sax laay njëkk a laajte ndax xëy na boo demee tam faw nga gersu tur bi tam lan moo tax ça sonne mal à l'oreille ku koy dégg ba tax na mën nañ leen xoolee beneen image cité bi daanaka tamit yaa ngi ci doon dox ay jéego am na ay waxtaan yoo xam ne yaa ngi ko doon entamé fan la mbir yi toll yaakaar naa ne génn nañ seen i kër foofu rasé nañ ko léegi actuellement amatuñ fu ñu jëm. waaw xam nga ñun day dafa am façon bu ñuy doxalee suñu liggéey en tant que ONG islamique Jamra mooy dañuy moytandiku di duggalu si yoon nekkul moo tax médiation yi ngay dégg yëpp Jamra di ci yëngatu te li ci ëpp nag yàlla di ci def ndam seeni boroom ñooy ñëw sàkku si Jamra ñu dox tànku jàmm seen diggante ak état muy ama Sénégal bii ñu daxoon taj ko Jamra dox ci ba état jox leen ñetti chèque 130 millions muy 390 millions muy SIAS muy Sotrac bi nga xam ne ànd nañu ak yeneen bonne volonté def médiation bonne volonté yu mel ni Alioune Tine yu mel ni Soxna Fatou Sarr yu mel ni dem si yàlla si Bader Thiam ba 9 milliards yi leen état bi ameel ñu foqati 5 milliards jox leen wala boog fii ñuy wax UCG te féetewoo affaire u mbalit mi ñu dàqoon fa 40 liggéeykat pour abandon de poste ñoom ñoo ñëw fii sàkku si Jamra pour ñu dox tànku jàmm seen diggante ak directeur yu Mass Thiam maa ngi remercier waat Mass Thiam ndax nangul nañu njëkk biñ ko ñaan ba non seulement jëlaat na 40 liggéeykat yi waaye diir bi ñu toog te liggéeyuñ ko comme que dañu nekkoon à proximité de la tabaski bien que amuñu ci droit mais mu fay leen ko ndax dafa dawal yërmande voilà kon nit ñi ñooy sàkku si Jamra mu dox tànku jàmm je le dis à l'attention des mauvaises langues yi naan Jamra est dans toutes les sauces Jamra fait de la médiation autoproclamée ma ne ko ban médiation autoproclamée médiation boo xam ne yow sa xaalis a siy dem ci constitution partie civile médiation boo xam ne yaay jël sa amuñu budget état amuñu dara amuñu subvention ambassade bu mën a doon ñooy cotiser suñu sagaru pension retraite yu bon yi di ut avocat kon kay loolu jarul xëccoo wala boog bu dee yow da nga ko bëgg a xëccoo ak ñun ñu bàyyi kook yow acca kay waaye doo gis kenn làmmiñ bu rëy rek kon lu Jamra dox ñi nekk ci tolof-tolof ñoo sàkku ci ñun ñu dox ba ci Dubai wan ñun mosu ñoo dem Dubai amuñu mbokk Dubai xamuñu fa kenn waaye bi leen marabu boobu triandé ñu di ko wax sëñ Basiru Ñang ñoom ñoo woote fii sàkku si Jamra mu yëkkati kaddu pour mu toq ci nopp yu mu war a toq Macky Sall mu toq ci noppam mu ko wooma ñu am jataay le 9 juin 2022 sur les 53 victimes ci ndimbalu état ñu rapatrier 34 ñoo ko sàkku ci ñun voilà kon nag affaire cité bii ngay wax la même chose ñun dañuy toog rek di gis réseaux sociaux yi image yu ñaaw yi dajji kër jàmbur toj bagage yi ay màgget ay jigéen ñoo xam ne da nga dañu am liir yu tooy xef ndeysaan toll ci nàmpal ay bébé 6 mois bébé 7 mois ñoom tamit nekk ci naaj wi di fanaan ci buntu poste de santé bu HLM ñii di fanaan ci véranda wu école élémentaire bu HLM 4 image yi ñaaw ni ko ñëpp gisee ñaaw loo ko noonu laa gisee ñaaw loo ko toog mais yàlla dogal même chose ak cas yi ma nettali ñaar ci ñoom kenn ki di soxna Nogay Tine
moo lijjanti ba am suma numéro wooma ak benn góor gu magal ku ñuy wax Mamadou Camara sàkku si Jamra mu jéem a biral seen njaqare ndax mu toq ci nopp autorité yi moo la toq loolu moo ma yóbbu woon le samedi 1er fii ci kii bi non samedi 1er dimanche 2 lundi le 3 mardi le 4 mercredi 5 defe naa mercredi le 5 foofu ca cité bi ñu def assemblée générale am na sa yenn naataango yu fa nekkoon ma daal di leen baamtuwaat historique gu conflit bi ma ne leen cité bi borom tur wu ñaaw bi ba ñu ci bari sax soppi nañ ko daal di ko def cité dégg nga Daaru Salaam dañuy yàgg weex donc am na ñu baax nag ñu fi ne parce que xam nga béréb boo xam ne am na ay jàkk am ilimaan am i naayib am i bilaal yu nodd kon ñu baax a nga fa waaye yàlla dafa dogal ay samba booy bu ñu demee ci biir HLM def fa njombe agressé wala gaañ nit ndiiraan dàq leen pexe bi ñu am mooy ne lay miir bi ñëw làqatu ci cité bi ña nga xam ne tamit ñu nga aan Bel-Air bu fa samba booy defee toj-toj ndiiraan dàq ko moom tamit am na benn mur bu ko nee lay mu ngi ñëw làqatu ci cité bi te bu xësee ba làqatu ci cité bi kenn du fa ñemee dugg parce que dafa bari agresseur yu fa am yi ay néeg ay mbaar muy benn ñaareel ba am na ay SDF les sans domicile fixe yu bàyyi ko ci sous région bi yoo xam ne tam dañuy ñëw def ko makkaan alors kon bari na ay reproche yu leen état def waaye nag xëy na bi ci gën a fës état ci cadre travaux yooyu muy BRT bi ak DER bi am na ci benn wàll ci programme bi qui fait que dañu soxla foofu voilà alors donc ma ne leen kon état bi jógul rek pour soxore leen ne daf leen fii jële waaye état nee na parce que nit ki boo koy dimbali da nga koy wax dëgg état nee na jox leen na délai bu dul benn yoon du ñaari yoon ngeen toog ba délai bi jeex ngeen continuer toog waaw ma ne loolu moo waral nag jëmm ji ñuy wax Mor Talla Tine jokkoo naa ak moom téléphone c'est le préfet de Dakar ma di ko remercier ci dalal gi ma dalal pendant de longues minutes au téléphone mu leeral ma lépp ne ma noonu la mbir yi demee te moom ba muy joxe ordre takk der yi pour ñu toj place bi li tubaab di wax defu ko de gaieté de cœur maanaam ba mu koy def xol ba sax neexul waaw ndax moom itam nit la aji gëm yàlla la te xam na ne ñooñu nekk foofu ay njaboot lañu comme moom comme man comme yow comme keneen alors ma ne leen kon nag li may sàkku ci préfet du pour ngeen dellu si fii parce que fii ni ngeen si nekkee woon dëppoowul ak yoon occupation irrégulière la kon ñun li ñuy sàkku ci préfet mooy d'abord naxarlu anam bi ñu leen fi jële parce que dafa violent samedi le 1er à 4 heures du matin nga ñëw rek fëgg ni kitit yi la nga ne ko acca génn leen nanga mi dalee jox na leen ko léegi dañuy jël place bi kooku ne waa baax na kon may ma jël sama mbuus ñu ne déedéet bàyyi ko fi kenn yóbbuwul dara ku ci ne lañ la bettoon nga sol ko ci guddi noonu nga génne loxoy neen ñoom tamit ñu commencé xanaa am nañ droit génne suñuy bagage suñuy armoire génne suñuy ñu nax leen nag ne leen ñu ngi leen di yóbbu arène nationale après suba wala ginnaaw suba dinañ leen may ngeen ñëw jël seen bagage ndekete pexe la woon pour que révolte ba ñu am résistance ba ñu am ñu nax leen ba ñu dem arena naka la ñu dem rek takk der yi jaar ci ginnaaw ak borom bulldozer yi ñëw rek song si site bi daj toj dëbb wax naa Mor Talla Tine nag ma ne ko façon boobu moom moo jam xolu Jamra tekkiwul ne dañu ànd ci occupation irrégulière Jamra du jàppale kuy tooñ waaye yéen itam yéen takk der yi ñi dëkk foofu duñu ay rabu àll duñu ay mala ay doomu aadama lañ ma ne ko nag yéen a newoon ci dëgg waaye yéen a ngi bëgg a toññeer bi maanaam da ngeen def acte bu disproportionné ba fi mu ne nit ñaa ngi bëgg a jël toor bi jox leen ko mu ne ma ci lan ma ne ko benn am na ay malade
am na fi góor goo xam ne il y a 2 ans dafa amee woon AVC nekk si traitement xam nga convalescence AVC ça prend du temps te dafa am ay médicaments yu cher yooyu jël te kooku balaay ordonnance bi di mat fu ne lay dugg di ñaanaatu 1000 francs 4000 5000 traitement boobu la nekkoon kooku tam da ngeen ko génnee màbbal kër gi bagage yëpp béton yeeg xeer yëpp mëdd bagage yi ma ne ko am na fa commerçant buy def njaayum détail moom tamit noonu ku leen ko génne dajji boutique beeg bulldozer yi ceeb yeeg suukar yeeg pomme de terre yeeg ba pare tiroiram amoon na recette 1 million et quelque lépp a ngi ci biir xeer yi ma ne ko amoon na benn étudiant boo xam ne jàmbaar la ren la war a def benn master 2 en commerce international moom tamit mu ngi toll ci phase de révision phase de nafar di war a def examen foo xam ne bi muy laata fay fu ne la waajuram yi dugg kooku tam da ngeen ñëw génn seen famille bulldozer yi song kër bâtiment bi dajji kër gi dajji baraak yi dajji yëpp bagage yëpp a ngi ci biir mënul jot benn feuille pour examen ma ne ko monsieur le préfet foo natt loraange bi weesu na ko ma ne ko kon ñun li ñuy sàkku ci yow ginnaaw biñ ciy jotee ndigal ñi nattu bi dal mooy ngeen autoriser leen ñu mën a dellu ci place bi récupérer seen bagage après fu waaye xam jëm fa loolu lañ leen di ñaan ma ne ko ndax ba ngeen dajjee affaire bi ba léegi samedi le 1er ku ci ne la mu soloon ba muy génn moom la sol ba tey ma ne ko léeg-léeg nga xool leen sa xol tooy ndax di nga si ku si sol xaftaan boo xam ne booba moom la sol boobu ba léegi bu la rombee mu ngi ne ban ak ñaq ma ne ko metti na ma ne ko jàkka ja sax toj nañ ko te keesu jàkka ja amoon na lu fa ne màbb na ci xeer yi ak décombre alors ma ne ko daal loolu daal laa doon wax te ma yeesalaat la ne contre ñu mesure bi ngeen jël parce que yéen a moom place bi yéen état te boo leen amee loo leen fa na ma def am ngeen ci droit waaye ñoo ko occupé woon donte le du occupation légale duñu ay mala duñu ay bàyyima duñu ay rabi àll ay nit lañ alors doon ñaan nag comme que dara weesoogul doon sàkku ci yow monsieur le préfet Mor Talla Tine nga dawal yërmande waaw mu ne ma day wax dëgg yàlla dama leen di encourager d'abord yéen waa Jamra chaque fois bu amee ci population bi ñoo xam ne seen bët xonq na très souvent dinañ leen gis ngeen jóg seet noo leen def ba woyefal nattu yi après mu daal di ma expliquer procédure bi ñuy jaar yëpp wax ma tamit étranger yi fa nekk mesures yi nga xam ne moom mu ngi koy doxal pour que seeni ambassade jël mesure de prise en charge et de rapatriement waaw ma ne ko waaye yëpp baax na waaye man je parle pour le compte des nationaux waaw ma ne ko ñii nag lan ngeen mën a def pour dawal yërmande alors mu ne ma waaw d'accord loolu moom defe naa foog ñu waxtaan ci waaw ma ne ko nous Jamra on a des propositions ma ne ko léegi comme que maa ngi la koy doog a wax nii jeudi maanaam barka dem ma ne ko suba ajjuma buñ julee juma ba noppi dinaa la woo waaw ñu xool nuñ koy matérialiser waaw pour ñu dimbali ñii nga xam ne pour lekk c'est tout un problème c'est l'occasion d'ailleurs ma profiter ci antenne Jàmm Ji Info remercier lenn ci population HLM 4 am na ñoo xam ne lu ñu am bokk ko avec sinistré yooyu bu ñu toggee yàkkal leen di gërëm tam sama benn jarbaar bu ñëw Abdourazak Guèye moom ci ndimbalam dem na ba perongom sax daf ko lal yi basang jël quelques réfugiés abal leen di gërëm ci ñi nga xam ne ñu ngi may sinistré léeg-léeg bu ñu bëggee sangu wala bu ñu bëggee dem toilette ñu abal leen jumtuwaay waaye am na ñu tëju complètement si kuma leen nag waaye àdduna du noonu waaw dimbalinte la rek la tey yow la ëllëg sa morom waa Jamra yi tamit gërëm naa leen parce que foofu ma toogoon di wax ak ñoom ñi nga xam ne ñëw nañ fekk si ma fa sóoraale wu ñu ko woon et y avait des urgences parce que bébé boo xam ne yaay ji mënu ko jox yàpp mënu ko jox jën ndax xale bu am 6 mois la te la mu jot a am ci ay meew ak yooyu mu nga ca bagage ya waa Jamra cotisé nañ ci saa si ñii 2000 ñii 5000 ñii 10 000 ba mu mat 50 000 waaw ma jox ko Nogoy Tine
ma ne ko lii nag xeeb nañ ko loolu waaye urgence yi taxaw tembe comme affaire bébé bi ak góor gu màgget gi nga xam ne ay ordonnance sama ki garab yi mu nga ci affaire yi ngeen mën ko ci jëndal ay garab te loolu nag mënul continuer ndax waa ñun Jamra ay néew ji doole lañ amuñu budget amuñu dara voilà kon nag ginnaaw suba altine incha allah maa ngi war a delluwaat ci préfet Mor Talla Tine waaw pour que ñu jéem a seet pexe non pas pour étranger yi parce que ñooñu état bi mu ngi ci procédure pour jébbal leen seen ambassade mais nationaux yi nga xam ne amatuñu fi mbokk parce que am na koo xam ne depuis 15 ans mu ngi fa dëkk amatul aucun lien de famille ci dëkk boobu mu jógee muy Kolda buñ ko fa yóbboo yi tamit day taxawal amatu fa mbokk ñaar wala ñetti mbokk yoom fa dese woon génne nañu àdduna voilà yooyu daal la Jamra di war a lijjanti avec le préfet te di am yaakaar ne suñu jàkkaarloo ak moom yàlla dana ci def saafara def ci jàmm pour que ñiy wax dëgg yàlla mën a jotaat seen dignité mën a jotaat tamit seen jàmm ak seen afiya incha allah. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmm